Abba fi ngeen neex na man maa ngi nii sax fii bàyyi bu mu fa léegi ma ñëw moom am naa après dafa nii ñëw. Kër wax ni yow. ah Pathé mu newoon dëgg. ah booy war nañoo waaj dem dëkk ba nag. waaw war na ko waaw war nañoo wàccee. waaye man damaa amul xaalis. ah loolu garaaw après naa ko lijjanti fan yi incha allah. léegi nag wax moom mënoo fi mu toll nii moom loo wax dinaa gëm parce que bu nga commencé téye sa gos gi ba léegi yokkute rek laa gis. ah loolay àdduna nit ki boo nekkee si dara ba jëmmi jamono da ngay changé nekk feneen te ba suñu yaay di dund dafa am lu ñu daan wax te ba jamono jii nii maa ngi si bàyyi sama xel. ak mooy loolu yow daal fexeel daal ba man lépp lu ma lay wax nga jëfe ko te kër gii ñu nekk xam ne dëkkuñ fi waaye paa bi jàppee nañu comme ku ñu jur tons baax na ay jabaram baax na doomu mu waxaale moom man daal suma sañoon man ak yow du ñu dégg si dara si jamono jii nii ñu toll yaa ngi may dégg. sama rakk nga nag sama seex na parce que li ñu nekk seex jox na ko cëru mag ba ma féetee la mag gannaaw ñu ngi si loolu nañ ko doxal continuer jàmm rek la ñu am incha allah wala man nag maa ngi jug dem fële seeti seex oustaz maa ngi dem seeti jóg xam naa si kanam tuuti na ñëwaat balaa doo ko jot incha allah. ba ñuy nekk xale da nga daan wax bii baat dans la vie il faut savoir être correct waaye loolu yëpp gis naa ko tey. ah loolooy nit te loolooy àdduna bi boo si nekkee jubal di jubal di jàngalaat loolu la fi nekk maa ngi jug dem dégg dem dégg. waaw Fane. waaw wàccal. waaw wàccal parce que dañuy ñu ngi dugg sax. ok baax na dégg nga maa ngi dem. waa ki naka su ko ci ba tey ba moom ndekkeegul sa de jaaxal na ma xam ne day ne la ba heure bu ko neex mu yeewu soog a def lu muy def ah. yow nu ma teelee xiif ni ëpp ne yow fajar rek biir bi jooy ngee léeg-léeg ngeen di senn de yéen ñii daa mel ni ñu lekk dañu waaw ci lii kan moo ko yëngal nii mais kër gi kenn dafa nekkut sa de ah man de jommi naa. bu ñu de la def fii. tiito tiit naa kay. da nga tiit kay dinaa tiit kay. maa doon tiito xay. tiito naa nii yow yaa tapet tapet xale la ndax naa ko way kii moom jox ma satala bi
tëjal tëjal. jox ma satala bi waay. tëjal ba pare. lii dana tàkk diw gi kii bi. Jóor. génn fii. waaye oo soxna de. yow. soo defee sa doom yi laay oo léegi ñu génn fii. def la. ooroo ñàkk jom bay. yow ma jox ma satala gi ma def yokk si lii ndox. foo yokk ndox. nekk ay sasaan. ndékki luñ togg démb mu ñor te ba pare nga koy yokk nga si yokk ndox. daa xam nga tegee si kii bi yaa yow ooroo xaar ma oo soxna. soxna ma rang. bul ma yeb de. waa kër gi yëpp laay oo. waa demal. rang. soxna. naam lu xewati. seen yaay oor si kii. cooli bi dégg waxu dëgg. kon yow sànq bu ma déggee la yëngatu. naan ma tiitoo kon yow la ñu jaay. waxu dëgg. yow la. yow kon fii laa ko fekk si kii ñu ay ooru ñu tey. jaay. yéen mën ngeen yob léegi yéen. kon nga nekk fii di bëti bëti mel ni musu may ga. ko yow musuma nga yow. kan. man yow laa wax. léegi loolu ma la de. kan nga wax musuma nga. léegi loolu ma la wax. gis nga yow. yow ñu jaay gis nga yow. laal ma seet. rob. nii rek chaque jour nga teg ma gàcce. chaque jour nga teg ma gàcce. yow xam. laajuma la. xam yow tamit.